asalaamaaleykum mbokk yi seen chaîne baa ngi noonu Walfadjri TV kon abonné leen te bës cloche notification bi ngir ngeen mën di am suñu vidéo ci jamono. daf koy def di jóg di seeti kilifa yi nga xamante ne ñu ngi ci biir Touba te seen dund amal njariñ askan wi ñuy dund li nga xamante ne moom mooy dund gu am njariñ ba nga xamee ne que askan wi dinañ leen xàmmee xam leen ci lu baax ba pare te ñu dëkk ci di faj soxla si doomu aadama yi ci lañ jóg tey seet see kenn koo xamante ne mi ngi fii ci Touba di wuyoo ci turu Serigne Abdou Guèye Ridial moom lañ seet si tey fas yéene waxtaan ak moom xam naa dama koy jox kàddu gi rek moom Serigne Abdou mu nuyoo su doo bu pare ñu doog a dugg ci question yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu rawatina bokki taalibe yi di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basir di ko ñaanal suñu borom yàggal ay naalam ci darajaay lislaam te ñu ànd ko ak moom di leen nuyu yéen waa Rafah TV bu baax a baax di leen char wér-wér. jërëjëf Serigne Abdou Guèye Ridial moom la ñu dalal tey fas yéene waxtaan ak moom ci wàllum lépp lu jëm ci wàllum lasraar waaye tamit jëm ci wàllum ñaan ak yi nga xamante ne daf ci aju Serigne Abdou xanaa ñu laaj bi njëkk bi rek moom mooy bu ñu bëggoon a xam kan mooy Serigne Abdou Guèye lan nga ñuy wax. waaw di santaat yàlla Serigne Abdou Guèye moom taalibeb Serigne Touba la di juddoo Touba gi Daarul Minan foofu la fa lañ juddoo suñu waajuru góor itam doon taalibe juddoo fii ci dëkk bu ñuy wax Bawal ci njaageen ñu bari xam nañ ko. ñun tamit ñu juddoo Touba jànge fi alxuraan suñu wayjur moo nu jàngal alxuraan moo nu jàngal ba ñu wàcc mu yóbbu nu ci fu mel ni Mauritanie jàng nañ fa asraar bi ñuy def nii tey dem nañ Burkina Faso it jàng ko fa moo tax parcours bu gudd la waaye waaw kay beneen bi nga xam ne moo ci topp mooy wàllu ñaan bi ñuy jàng itam moo ci toqil boppam waaw loolu kooku daal bu ñu ko doon tënk daal Serigne Abdou Guèye jaamu bu yàlla la di taalibe Serigne Touba buy liggéey ci wàllu asraar di dimbali askan wi di dimbali jaamu yàlla yi nga xam ne am nañ itte ci moom. lasraar boobu xam naa danañ ci dugg tuuti waxtaan ci rek lasraar ci naka nga koy defee ak ci nan nga ci dimbalee jaamu yàlla yi. waaw asraar bu ñu ko waxee rek mooy alquran ndax alquran dafa nekk 6666 aaya 114 saar di juróom-benn fukki isib nag boo ko jëlee ci biir alquran mënoo koo jeel. liñ ciy dimbalee doomu aadama yi ndax xaw ma dëgg-dëgg loo bëgg a laaj foofu waaye li ñuy dimbalee doomu aadama alxuraan daal 6666 aaya daal lépp ngi ci gàttal maa faratnaa fi kitaab min shay'in tekkiwut ne nag xam nañ lépp waaye xam nañ ci loo xam ne daal mën naa jàppale doomu aadama ba mu nekk ci nekkin bu baax incha allahu rabbi. ci ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bi ndax am sëñ bi dina taxawee li nga xamante ne moom mooy dugg xalwa wala yooyu du ko def. waaw dinañ ko def xam nga ab sëriñ xalwa baat bee dis rek waaye lu yomb la nit ku nekk mën na koo defal boppam sax waaye xalwa mooy rek nga dugg ci néeg wala nga jël hôtel wala nga jël nangam wéet fenn daal wéet moo xam nga dugge xalwa alquran wala nga dugge xalwa turu yàlla wala nga dugge xalwa turu jinne am na ñu koy def waaye lu tekkiwu dara lu wéetal sa borom di ko ñaan ci aajo sàngam loolu rek mooy xalwa loolu nag dañ koy def waaye li ëpp ñun ci suñu liggéey mooy maanaam temps bi fi ne nii ni ñu nit ñi soxlaa mayetuñu ñuy tëju fukki fan ak juróom wala weer ci benn ittee waaw ndax am nañ sax yeneen yu gën a efficace xalwa mën naa wax loolu ci lu gën a gaaw ci alxuraan. yeneen yu gën a gaaw yu gën a efficace yooyu xam naa mooy ki nga xamante ne dafa feebar boo xamante ne dafa jaaxal ay mbokkam ndax am bu dikkee ci di nga ko ci dimbali. waaw bañ xamee feebar bi rek ndax feebar ay façon la mënoon a dinaa ko faj te xamoo lan mooy feebar bi ndax feebar yi nga xam ne hôpital ñoo koy faj man mënuma koo faj am na yoo xam ne nag feebaru sëriñ la waaw kay yooyu feebaru sëriñ la boo demoon ba France sax mënuñ koo gis yooyu nag boo ñëwee ci Serigne Abdou Guèye da koy régler ci diir bu gàtt incha allah loolu moom xam nañ ko baax moom. nga gis koo xamante ne day mel ne daal liggéey daf koy jafe fu ne la fay dem mais pour mu am liggéey daal daf koy jafe lool tamit. loolu itam foog nga xam lan moo koy tax buy liggéey yomb ko ndax nit cat daf koy téye ba lu mu yaakaar du ko jot rab daf koy téye ba lu mu yaakaar du ko jot liggéey itam mën na koo jàpp ñu maanaam liggéey nag bari na ñoo xam ne sax liggéey jàmbur lañ joggi foofu mu jaara ca yàqu kon nag mënoo tëb ne kii ñàkk liggéeyam gi itam da nga koy faje ci nii foog nga xam ñett yi ma wax léegi ban moo ko ci gàllankoor bu mënta am liggéey. kon yow su ma déggee bu nit ki dikkee ci yow da nga koy xool xam la nekk ca moom doog mënta ñàkk ndax seet boobu ñun moo ñuy dimbali mooy dimbali kii tamit ndax tey bu nit ñëwee boppam di metti nga jox ko garab guy faj tànk résultat du am foofu te loolu li tax doo ko mën a am li tax ngay xam ne nit kii kat li gën a gaaw ca moom te ñun ni ñuy ñaanee fukki nit ak juróom-ñett bu ñu àndoon ñëw fii tey kenn ku nekk sa ñaanu bopp ndax kii dafa tudd Moussa kii tudd Pape kii tudd Cheikh kenn bokku ci sa morom biddiw
ni seen tur yi wuutee ni la seen biddiw yi wuutee. loolu moo tax ñaare ñuy seetal nit ki ba xam tabi'am pour mën a xam lan moo yell ci moom kii saar wi kii aaya bi kii xaatim kii turu yàlla kii sarax kese ndax loolu nag foog nga seet ko pour mën koo xam loolu moo tax. li ki nga xamante ne dañoo sàcc alalam nga xamante ne dañoo jékki-jékki rek ñu sàcc ko ndax mën nga ko feeñal. déedéet maanaam du ma ne déedéet du ma ne waaw ndax sàcc dafa am fu muy toll bu fekkee ne dañ koo sàcc ci mu weesu ñetti fan. Sëñ Abdou Guèye mënatu ci dara mais bu dee sàcc gu bees incha allahu rabbi dañ la jox yoo xam ne boo ko fa defee ci kàttanu suñu borom mën na koo feeñal ci coobaram loolu moom feeñal nañ ci ay yu bëree bëri yoo xam ne mën nañoo tudd seeni tournée bañ réer lee nangam ak nangam xam nga réer la ak sàcc itam ba tey dafa am différence waaw réer la ak sàcc li nga xam ne da nga koo yor mu réer la kooku man mënuma ci dara mais li nga xam ne da nga koo teg ci barab sangam ñu ñëw sàcc ko bu weesuwut ñetti fan ci kàttanu suñu borom mën naa feeñ waaw. léeg-léeg nit def njuumte ñu arrêté ko dugal ko ci kaso bi ñaanal ki nga xamante ne mi ngi ci kaso bi tamit pour mu gaaw a génn loolu tamit ndax xam da nga ko def. waaw loolu itam dinañ ko def waaye dañuy laaj ban cause la def ba dugg fa ndax duñ jàppale nit ci ak tooñ képp koo xamante ne bii dafa tooñ goo xam ne gu wér la goo xam ne yow ku la ko defoon du la neex nga ñëw di ko ñaanal pour mu génn ca man du ma ñaane noonu kiñ tuumal daal tegal ko ay tuuma yoo xam ne tuuma yu leer la. dugal ko ci kaso bi mën nañ koo dimbali ba mu génn ci kàttanu suñu borom ki nga xam ne day bañ a dugg kaso itam mën nañ koo defal loo xam ne incha allahu rabbi loolu moom li ma koy waxtaanee bari na ñi ma ko defal ci biir réew ak bitim réew ñu ngi may dégg buñ gisee dinañ xam ne kii Sëñ Abdou Guèye la képp kuy bañ a dugg kaso am nañ yu wér yoo xam ne buñ la ko joxee ci kàttanu suñu borom boo ko defee nañ la ko waxee ku mënta dugal gileem ci bën bënu puso mën laa dugal kaso loolu moom lu wér la ndax yéen ñii du ñàkk ngeen dégg koo xam ne grand délit la def ba ñëpp naan diw fu mu jëm mujj sedd guy yoo xam ne kenn wax jooju kenn dootu ca wax dara waaw loolu alxuraan lépp la ñëw dug njabar nag li may wax nii dug njabar buñ jàpp ne maanaam ak njabar la te nit ñi ñu ci bëree bëri léegi xàmmeetuñ ab sëriñ buy ñaan akum njabarkat loolu moom ñu bëree bëri xàmmeetuñ ko waaye nag fan ndox daan taa démb ba tey jii boo fa ñëwee fekk fa tepp kon Sëñ Abdou Guèye daal bu ma ko déggee nekkul koo xamante ne day laaj ay saraxi ren di ay deret di tuur ak yu mel noonu ak sotti soow ak yooyu. déedéet yooyu loolu moom ñun du suñu yoon ñun duñu ren di dara di tuuri deret sarax nag sadaxatun li waj illaahi nag sarax ngir yàlla des na ko def am xar des na ko def béy des na ko def nag des na ko def ginaar ndax nit ki fi na nii bu fekkee ne dafa tëju ci turam wi ko ay waajuram tudde nit dina tëju ci turam wi ko ay waajuram tudde kooku pour nga tijji ko foog nga rayal ko nag wala xar def ko jël aw turam nga déchiffrer ko mooy adat aw turam ba xam lim ba nga jël aw nag ci misaal wala mu xar wala lu kiyam laaj rek wala béy def ko saam yu tolloog loola saraxe ko ngir mu mën a ubbeeku te loolu sadaxatun li waj illaahi lay doon sarax ngir yàlla. jigéen ju am faru rab wala mu góor gu am coro rab tamit yooyu tamit di nga ci def ñaan. waaw bu baax a baax rab moom képp kum téye nga xam ne leer na la naññ ne yow da nga am rab nga ñëw fii itam ñu seet ko mu confirmé wu ne rab moo la jàpp ñetti fan lañ koy faj ci kàttanu suñu borom ñett rab nag kenn mënu koo tàqale ak nit na leer kenn mënu koo tàqale ak nit mu dem nga dem waaye yàq yim la yàqal loolu moom mënees naa fexe ba may la jàmm ci kàttanu suñu borom. ki nga xamante ne dafa am soxna wala mu am jëkkër ba pare ñoom daal seen dund naqari lool xuloo tey xuloo suba ndax am nga lu leen mën a jubale. waaw lu wér ndax alxuraan xam nga suratul fatiha boo ko jëlee tey ci misaal nga jël beneen aaya bi ñuy wooye wa ahtasim bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ma juumul ma nga ca Ali Imran ma juumul foofu la nekk jàpp leen ci buumu yàlla gi te bu leen waaw kay léegi aaya boobu bu ñu ko jëlee ak fatiha ak maa yaftahillahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha ila axiri aaya bu ñu ko jëlee am na luñ koy liggéeyee ki nga xamante ne bii dafa jubóo di ko ak borom këram wala mu jubóo di ko ak soxnaam wala këram am coow ñii di tibbante tànk ñii di tamante ñii di xëy ku rombut sa morom doo ko nuyu bu kooku ñëwee dinañ jël ki war a féete kaw teg ko ci kaw ndax da ngay gis mag ñi dañ daan yor ñeenti soxna ñii ñeenti soxna ak fanweeri doom te kër gi jàmm rek a fi am kenn du coow kenn du yëngu kenn du wax lu dul jàmm léegi loolu nag yore wuñ ko woon waxi kese dañ koo amoon luñ daan téyee seen kër mag ñi dañ daa am luñ daan sampe seen kër loolee nag ba tey mi ngi fi képp ku sa kër am coow wala nga jubóo di ko sa borom kër wala nga jubóo di ko sa soxna wala koo bëgg a jubóol rek ngeen bëgg a nekk ci jàmm muy sa njaatige muy sa kilifa boo ñëwee incha allah dinañ leen jubalee ba ngeen nekk benn incha allah. da ngay gis léeg-léeg ci marché yi nit day jaay lii nit di ko jaayaat ci wetam
te kii gën a yombale mais dañuy dem ci ka gën a jafele di ko fa jëndi xanaa Bayra Njaay da caa rax ndax am Bayra Njaay da nga ci yëngu. xam nga mag ñi dañ daan wax ne weñu suba teel ñëpp a ko bokk waaye bu naaj wu tàngee ku yorul li weñ yi bëgg weñ yi dem bàyyi la loolu mag ñi dinañ ko wax. mag ñi dinañ wax ne itam suuf bu sutaatee dañ koo jal. Bayra Njaay am na ci boo xam ne ñu ngi koy defar ci suratu Yaasin. suratu Yaasin ku ne xam na ne bokk na ci ay yi gën a saar yi gën a siiw ci alxuraan. saar yi gën a siiw ci alxuraan suratu Yaasin ci la bokk. bu nu ko jëlee dañuy ubbi miim yi ci misaal dama koy tënk rek miim bu nekk dañ fay dugal xaxaar ak lim bi ñuy wax amwali dunya 5995 moo jàpp limu àdduna bi kawnu bi kooku soo ko jëlee defal ko nit ki ndomb boo xam ne ñetti gaaw lay doon saa bu xëyee jël yaa xaxaar boobu wirdu ko 306 xam nga xaxaar 306 lay jàpp. am na beneen loo xam ne dañ koy diwoo dañ koy tënk ndax secret saa boo ko weeree dënatul secret buñ ko joxee kiy jaay moo xam mu yor place moo xam muy lal ci suuf moo xam mu yor kanting incha allah mbooloo mi danañ ko wuy si ba mu sant yàlla li may wax alxuraan la kenn du ko weddi te ku ko weddi boo ñëwee ma woon la dalil man du ma tappale du ma wax lu ma xamul ndax lii may def dama ko jàng. mbir nag boo ca juddoo jàng ko di ko defal ay nit ñuy am résultat yow mu koy def ngay sant yàlla kon man li may def du lu may làmbatu du lu may nëbbatu ndax ñi ma koy defal ñooy santal seen bopp. mbir nag boo koy def ñi ngi koy defal ne alhamdulilah ñu ngi sant loolu da ngay xam ne kon suñu borom mi ngi lay dimbali ci mbaaxam waaw. ndax dañoo laaj Serigne Abdou Guèye moom itam ku bëggoon a dikk ci moom fan nga koy fekk ci Touba ndax am nga yeneen bërëb yoo xamante ne da nga fa nekk wala ci Touba da nga nekk. waaw dinañ nekk Touba gii fii ci Jannatu Firdawsi dinañ nekk itam Dakar Parcelles. unité 6 ci dépôt gaz bi ñaari bërëb yooyu ci lañ ëpp ci lu ñuy nekk Touba nag ci lañ ëppee ndax Dakar dañu fay woo yenn saa ñu def am nañ fa makkaan nag am nañ fa dal bu wér comme noonu waaye fii ci Touba mooy suñu base mooy suñu lépp fi la ñuy liggéey bépp liggéey boo xam ne defal nañ ko nit mu am ci résultat bu wér rek fii ci Touba lañ ko liggéeyee. ku bëgg a tukki nga xamante ne gis nga ne moom ci boppam daal fu mu liggéeyantee kayit rek kayit yi du sotti mu bëgg a tukki lool ndax am da nga ko def ay ñaanam. fa sawfa yaxsabu hisaaban yasiran kooku jàng nañ ko nit ñi xam nañ ko bu baax a baax képp ku bëgg a tukki boo ñëwee dañuy jël sa tur adat ko jël turu dëkk ba nga bëgg a dem am na lu ñu la ci liggéeyal jox la ko nga di ko jëfandikoo incha allahu rabbi ku bëgg a tukki nag da ngay jaar ca yoon wa mooy yoon wa da ngay dem wuti passeport wuti carte d'identité wuti yem war a àndal ndax ñaan gi daf lay ubbil bunt yi tekkut ne ñaan gi moo lay taaw ba yóbbu la ca réew ma nga jëm déedéet maanaam da lay ubbil bunt yi ngay fëgg pour mën a foo dem mu mën a yomb incha allahu rabbi loolu ku ñëw képp ku bëgg a tukki la ci jëkk itam li ma waxoon ci njëlbeenu waxtaan wi dañ lay raxasal sa yaram ndax nit ki lépp lu muy sàkku mu jafe ko day fekk yaramam moo setul bu yaramam setee rek loolu laal loola jàppandi incha allahu rabbi. kon ñoo ko déggandoo tey ñu ngi dalal ki nga xamante ne moom mooy Serigne Abdou Guèye Ridial moom lañ dalal tey ci émission bi nga xamante ne moom mooy gëstu ci wàllum xam-xam bi jëm ci wàllum lasraar nga gis ne tey ji génn na point yoo xamante ne point yu am njariñ la ba tey ñu duggaat ci ba tey point yooyu demaat ci li nga xamante ne moom mooy léeg-léeg nga gis nit tamit mu bëgg aw tur wala boog muy liggéey métier moo xamante ne daal xëy na bëgg ku mel ne jànkatu xasida wala mu nekk koo xamante ne dafa bëgg daal nit ñi xam ko ndax am bayre tamit ci wàllu woowu. waaw bayre itam dafa am bayre njaay am bayre góor am bayre jigéen am bayre boo xam ne ñaar ñëpp lay boole. mooy waaw mooy li ma la waxoon léegi ne la am na lim boo xam ne moo jàpp kawnu bi boo ko xasee dugal ci secret jàpp nga ñëpp boole nga ci mag ak ndaw ak góor ak jigéen bayre nag am na ci bu ñuy def boo xam ne ñu ngi koy liggéey ci sóoratu nañ mi buñ ko jëlee dañuy def xam nga sant bu nekk rek ab famille la benn sant bu ne boo jëlee jeng ab famille la boo jëlee géey ab famille la njaay ab famille la noonu lañ koy toppee ba war nañ mi jeex buñ ko jëlee dañ ko booleeg xobi was-wasoor xobi new ak xobi aloom ak 7 pièces yu 50 francs bayre boobu bu ko nit ki di sangoo juróom-ñaari fan yi mu koy sangoo saa bu sangoo ba génn day seppi benn fukki dërëm dem sarax kenn mën koo tee siw incha allahu rabbi danañ ko xam te itam bayre wërsëg lay àndal du doon bayre boo xam ne ay lekkati ceeb ak nankati ataaya ñoo lay fréquenté déedéet bayre bu wér lay doon boo xam ne képp ku ko jëfandikoo da nga xam ne yow mii bi nga ren ji nga ko laalee balaa déwén di nga xam ne yow mii am na lu rax ci sa dund ndax alxuraan téere la boo xam dafa ñëw ngir jàngale nu nit ki war a def ba dundam ñoŋ addunaam ñoŋ àllaxiraam ñoŋ waaye mënees na cee jaar ci biir secret pour sa dund yomb ba doo am benn jafe-jafe ci ndax am na ñoo xam ne dañuy wuti alal
waaye ñenn ñi alal la leen di wuti ñii xaalis leen di wuti ñii ñu ñoo wuti xaalis. am na ñoo xam ne seen benn activité duñ ko def, duñ sàcc, duñ trian, duñ naafeq, te itam suñu borom a ngi defar seeni mbir te mënoo ne fii la ñuy xëy. loolu nag secret la rek, waaw mbirum suñu borom la, secret la, ndax lépp loo gis yow yaa xamul baatin ba, waaye am na loo xam ne suñu borom def na ko ci biir. ndax li may wax nii ku wër gis ko, ku déglu ko, ku gis ko xool gis ko. waaw xëy na bu fekkee ne li ma bëgg a wax dégg nga ko baax a baax. waaw kay bi nga xam leneen li nga xam ne itam danañ ko bokk na ci ñuy liggéey fii ci ni ko liggéeyal ñu ne bitim réew ak fépp ci àddina, mooy bayre boo xam ne wërsëg moo ko tax a jóg. am na ci ñetti façon yo bari na luñ ci xam ne, waaye ñetti façon yiñ ci gën a wóolu di ko liggéeyal nit ñi mooy boo xam ne dañ koy liggéey ci xuloobul xalaayax. buñ ko liggéeyal nit ki dañ koy jox mu def ko jaaro, waaw tag ko ci loxo ndeyjooram. jaaro boobu képp ku bëgg mbooloo mu lay jëriñ ci seen doole ak ci seen alal ak ci seen pexe, boo amee jaaro boobu di nga xam ne am na lu rax ci sa dund. beneen bi dañ koy liggéey ñu koy woowee wallu mag. wallu mag waaw buñ ko liggéeyee ñu ngi koy liggéeyee ci bépp saar bu nekk ci alxuraan rek, saar wa ca njëkk, aaya ba ca njëkk ak aaya ba ca mujj. xam nga li may wax nii secret la. secret ngay wax moom kay fi ne kay yaay yi nga xamante ne dañuy jàng métier bi nga nekk fi tool yi li may wax nii lu leer laay wax nii, te li may wax nii ku xam alxuraan doo ko wetti. saar wi njëkk ci aaya bi njëkk ci alxuraan, aaya bi ci njëkk la, saar wi ci njëkk, maanaam tey suratul fatiha boo ko jëlee juróom-ñaari aaya la. aaya ba ca njëkk ngay jël ak aaya ba ca mujj, nga ñëw baqara jël aaya bi njëkk ci baqara ak ba ca mujj, noonu ngay toppee alxuraan ba ci fàllaxe ba ci naasi, aaya bi njëkk ci saar wi ak ba ca mujj. yaa ngi dégg. buñ paree ci loolu nag am na sunguf bu muy àndal boo xam ne ak sungufu or ak xaalis ak yooyu, jël nit ki jox ko mu jël billet 10 000 francs. bu fekk Sénégal nga nekk, bu dee da ngaa bëgg a bari xaalis, jëlal billet 10 000 nga dugal ci biir di ko sangoo. billet boobu nga dugal ci biir dañ la ko jox ba sa xol sedd. dana ñëw ci ñëwin woo xam da lay wóor na yow mii am na loo àndal lu lay may xaalis. waaw. loolu am na solo, xëy na doyul sax ci waxtaan wi, waaye waxtu wi moo ñu tënk. keneen képp koo xamante ne tamit bëgg na lu gën a am solo lii nga xamante ne moom lañ jël tey, muy maanaam li ma bëgg a wax mooy ku bëgg leneen lu bokkut ak lii tamit ñëwal ci moom. soo dikkee incha allah rabbi ngeen toog incha allah dina la wax leneen loo xamante ne lu bokkut ak lii la. ma bàyyi la rek kàddu yi nga tàggatoo ak li nga xamante ne bëggoon nga ko waxaal te amuma xelum laaj la ko. mooy rek lu àggale loolu ma doon wax rek ci wàllu ubbeekaay yi, ndax nit ku nekk man sama itte jëpp maa ngi ko jëmale ci nit ki jóge ci jafe-jafe dem ci yombal. maanaam ay mbiram muy am lim bëgg ci àdduna, muy am lim bëgg daal mu di ko am ci te jaaree ko ci alxuraan loo xam ne du araam, du ci am bakkaar, man mi koy defal du ma ci am bakkaar. fi ne yi nga gis murid yi di ko takk muy saaru maxtumbe yu ñu takk, am na ci boo xam ne juróom-ñaari fan lañ koy liggéey. buñ ko liggéeyee juróom-ñaari fan jox la ko nga dugal ko ci sa maxtu, foo dem dinañ la respecté. yàlla xam na ko, foo dem danañ la jox wàccuwaay wa ca war, te itam luñ fay wax danañ la fa jiital, duñ la desal ginnaaw ci dara daal. loolu ab tënk la. doonte alxuraan nag dafa yaatu te mëneesut a waxtaane lépp, te liñ xam ci asraar mënuñ koo waxtaane ci benn jataay. moo tax képp li nga wax sànq rek, képp ku am itte joo xam ne waxuñu ko, boo ko laajee ñun amuñu rëyuk mënuma nangam, man awma rëy googu. boo ma laajee lu ma mënuma ko laa lay wax, ndax yàlla nga may teral ci coobareem te dugguma ci lu ma xamul. kon nag benn bis du ñëw rek ma dugg ci loo xam ne waruma cee dugg. ñun ci loolu lañ xam, ci loolu lañ nekk, ndax am na foofu boo fa bokkee ci lu jub rek lañ la war di dégg. ci lu wér ma bàyyi la nga tàggatoo ak. di sant yàlla, di sant Serigne Touba, di ñaanalaat Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom may ko fan wu gudd àggale ay naalam ci darajaay l'islam ak mbooleem bokkam yu baax yi mu àndal liggéeyam bi. yal na leen yàlla sàmm te yokk site bi bu baax a baax te jëme ko kanam. yàlla may ñëpp jàmm bi jaay seejit wujjo te def nawetub jàmm ñu muurloo ko ñëpp am jàmm xéewal yokk say rek batin barke Cheikhuna Cheikhul Khadim. asalaamaaleykum. jërëjëf mbokk yi kon ñoo ko déggandoo muy kaddu yu am solo yu jóge ci jëm yu sell yoo xamante ne yàlla baaxal na ko lool ci lu jëm ci wàllum lasaraar ak wàllum ñaan. képp koo xamante ne am nga ay soxla yu bokkut ak yi mu wax comme ni mu ko waxee rek nga jéem a jokkoo ak moom ci numéro bi nga xamante ne moo nekk